oh uya yoo ya sama yaxu namar kii gii daraa ngi ci de neen dek coono am ngeen jàmm oh fatigué neen dek coono lan moo xew lan moo waral bruit bi coow bi lan la coow li lan la maanaam Sénégal lan moo tax kenn mënu fee chercher maanaam dallu noppalu heure boo duggee sa néeg wàññi sab rajo fay sa lampe nice bëgg a dallu foo jaar bruit am maanaam réew mi kenn mënu fee noppalu rawatina weeru koor wi ñu nekk ci fair play maa leen ko ñaan chers compatriotes politiciens ci fair play rek maanaam jàppale leen ñu ngir yàlla ak yonantu bu tedd bi ngeen dimbali ñu Sénégal kenn mënu fee noppalu kenn mënu fee noppalu sa néeg ngay dugg fay sab lamp wàññi sab rajo fas yéene dallu mais foo jaar bruit am ran moo tax réew mi kenn mënu fee noppalu kenn mënu fee noppalu pourquoi damay laaj maanaam Sénégal lan moo tax kenn mënu fee cherche kenn mënu fee noppalu nen def coono dugg naa sama néeg depuis ce matin j'ai en train de faire la dormation barke yow mal xiyam 2 minutes 3 minutes plus tard j'ai en train d'entendre les criations mais qu'est-ce qui se passe dans ce pays. sama mag Amadou Mansour Faye dafa dem tey aéroport di dem di seeti sama yaay parce que dafa tawat ñu débatté que amul décision de justice depuis 9 mois ñoo ngi càmbar ak affaire am yàlla suturaal ko gisuñu ci moom dara amul ci moom dara jaay ko doole dem di ko defar nañ jàpp ñëpp fi yàlla rek moo fi nekk koo yaakaar yàlla la yaakaar. dañ ko aaye mu tukki. dañ ko aaye mu tukki nëbbatuwul làqatuwul ragalul bu ñu mënee nag nañ ñu jàpp ñun ñëpp. yaa quelques mois sa yaay lañu jël di ko convoqué gendarmerie depuis 9 mois ñoo ngi koy càmbar di seet di xool ndax gisuñu ci moom ngàddaro. ok tabous jàpp ci vraiment on est très fatigué dans cette création lan lay tukki waa léegi lan lay tukki lan lay tukki lan lay tukki lan lay tukki ak fan la jëm maanaam fan la jëm fan la Baye Mansour Faye jëm ci fair play lii lay laaj maanaam koo xamante ne yennee gun la yeewee gun la ngay tabax laxe di lay ne ngay yaay da ngay mais pour vous te prend pour qui mais vous la famille Sall yéen lan mooy seen problème ak askan wi lan moo tax réew mi kenn mënu fee noppal ndax yéen waa famille Sall leen waa kër Macky Sall lan moo tax Sénégal kenn mënu fee dallu maanaam Sénégal lu tax pour le moment kenn mënta noppalu ci réew mi ndax waa APR lan la Baye Mansour Faye fu mu jëm fan la jëm non on se dit la vérité fan la jëm ci fair play Mansour Faye bu dee dem fu mu jëm dama leen laaj rek Mansour Faye bu dee dem fan la jëm yàq cherche doomi aadama yi nii ci fair play Marème Faye Sall xaw ma daa naanu li garabam xaw ma xëy il est en train de crier dans la population comme ça wej il a gaspillé tous mes dormations dans la journée ci fair lan moo fi ñor ban koy màcc te yëf yi dama cee dégg ñaari wax Marème Faye Sall nee na Mansour Faye da doon seeti yaayam moo tax mu dem aéroport bëggoon a jël vol Mansour Faye su ma juumul li mu tiwite nee da doon umra ji man daal umra yi 2025 war nañ koo xoolaat de maanaam umra yi 2025 war nañ koo gëstuwaat parce que Sénégal rek ngay gis ku leba leb ba yàqu wala nga sàcc ba yàqu leb paas wala nga sàcc paas wala nga teggi ab nat jëm yoonu Makkatal Mukarrama ci fair play maanaam umray 2025 waruñu ko xoolaat nag ba xam taman noonu naa yàlla dafa wax ci alxuraanam bi doomu aadama bu jógee cim réew di dem Makkatal Mukarrama maanaam booy aji waroo abi bor noonu naa loolu la yàlla wax ci alxuraan maanaam booy aji ji Makka wala umra boo ciy def ku kurise yaa xam noonu naa boo koy def doo am ay bor bu fekkee loolu yàlla wax ci alxuraan moo dikk te man yaakaar naa ne looloo am nit wërta umra ji yoreel doomu aadama yi bor foo jëm Mansour Faye bu neex la demal foo jëm non on se dit la vérité Mansour Faye yow bu neex la demal fan nga jëm yow dang ay bor nga ba fees moom loolu moom leer na moom ñu ni déetawaay nga ne yoonu Makkatal Mukarrama nga jëm ci fair play maanaam aj googu ban saaru aj la beneen bi ci topp mooy yow dañ laa soxla dañ laa yittewoo ci fair play gis naa la nga dugg ci internet bi fu ne nga def fa vidéo lay curuxi conférence de on a touché man réew mi li ma naqari ci réew mi daal neexuma
li ma naqari ci réew mi neexuma ma cœur est en train de créer des étincelles ci faire pelle sama xol neexul parce que nag Sénégal rek ngay gis ponkal moo xam liñ koy toppee doful dina jàpp ko non il a touché xam na liñ koy toppee mais foo jaar mu yàq suñu cherche suñu noppalu maanaam suñu dallu te weeru koor wi lan mënta booleeg maanaam wax ju bari fii doomu aadama bu nekk xam nga liñ lay toppee on se dit la vérité rek ku ci ne xam nga liñ lay toppee donc s'il vous plaît permettez-moi ngir yàlla ak yonent bi je voudrais vous expliquer une petite chose ci faire pelle Baye Mansour Faye il faut arrêter de gaspiller notre chère station ci faire pelle vraiment ci weeru koor lañ nekk dañoo bëgg a dallu depuis ce matin j'ai en train de dormir le femme là je ne comprends pas si elle n'est pas prenée ses médicaments je ne comprends pas moi je sais rien parce que ku daan toog pale gis lay jafe bay bëgg a dee pour ñu am audience gis la Marème lu la ñuy daj tey yaay woo xanaa rajo la woote yow man rajo la vraiment daal vraiment réew mi lëfa ngi fi daal y a quelque chose dans ce pays parce que Mansour Faye boo taxawee du ñu jaay muus yàq suñuy nelaw yàq suñuy sees ci faire pelle ne yow maanaam defoo waxoo xamoo sax lu ñu lay toppee Mansour tu te prends pour qui Mansour naa rek coono Mansour Faye am nga jàmm Mansour naa rek coono Mansour pitié s'il vous plaît Mansour pitié Mansour jàppale ñu noppalu nag ngir yàlla weeru koor lañ ne man ab sàcc fu mu jëm ab sàcc foo jëm bay umra ji ana sàcc ak umra ana yore doomu aadama ay borok umra waaye rappelons s'il vous plaît waaye vraiment je suis désolé. ci wàllum point de presse pour indi ay quelques leeral ci liggéey bi nga xam ni président Macky Sall moo ñu ko dénk nekkuma de justifié wu waaye askan bi dafa laaj mu war a xam loo xam ni moo am te mu leer ci ay bëtam surtout ci wàllum liggéey bi nga xam ni président moo ñu ko sant mooy ci wàllum ndimbal bi nga xam ni état bi daf koy jox askanu Sénégal ci fànn boo xam ni nu ñu jëndee ceeb bi la ak yeneen denrées yëpp mais aussi nan lañ koy yóbboo ci dëkk yi waaye bala may continuer dama bëgg sant président de la république mi nga xam ni ca njëlbéen dafa jóg jël matuwaayam lépp pour xeex lii nga xam ni moom mooy jafe-jafe yu feebar bi ñu tuddee pandémie boo xam ni Covid 19 moo ko indi askan bi muy lëmbale askan bi. di aussi leeral que ni liggéey rek la ñu xam topp ci ginnaaw président de la république te lépp lu ñu sant ñu def ko ak nu mu gën a rafet. di wax ni aussi lii ñu sant comme liggéey bu ñu demee ba jëmmi jamono lépp luy ci rapport ak ci maanaam bilan daañ ko def teg ko ci yoon buñ ko waree teg ñëpp jot ci ñëpp xam ci. feebar bi nag dafa nekk maanaam feebar boo xam ni àdduna bi yëpp la wër te gis ngeen dëkk yëpp dañoo jël matuwaay yu nga xam ni pour changer nu ñuy sax jëndee wala ñu defee appel d'offre parce que temps bi mayatu ko kenn mënul toog di xaar ngay def yenn procédures yi. loolu nag tax na ba nga xam ni état bi jël na matuwaay jëf benn décret boo xam ni lépp lu toll na ci dépense wala ci wàllum dépense te jublu ci affaire Covid 19 bi mu génn ki ci marché public. loolu dafa am président nag dégg ngeen ni dafa def benn programme boo xam ni mu ngi tuddee que le programme économique programme de résilience économique et sociale dugal ci koppar yu bëri toll na ci 1000 milliards yi wax ngeen xam ñëpp xam nañ ni fu muy dugg parce que pàcc bi nekk am na yoon bu mu war a tegu. ok merci yow wax nga wax ji sax dégg naa tey biir wax nga ni lii ñuy def tey dañoo bëgg ëllëg buñ ko mënee leeral kay waa ci loolu lañ nekk moo tax man leen Sénégal mooy réew mi nga xam ne ku ci ne xam nga liñ lay toppee ku ci ne xam nga liñ lay toppee ku ci ne xam nga liñ lay toppee waaye nag foo jaar ñu yàq suñuy nelaw kenn mënta noppalu ci réew mi kenn mënu fee dallu yow foo jëm fan nga jëm maanaam bàyyi ma da nga doon sonde rek da nga doon yaa gi nag xam doo dem yaay jooy doo dem da nga doon sonde rek yow xam nga réew mi doo génn mais foo jaar nga yàq suñuy nelaw koor gi gin ñoo marloo gin ñoo sonnloo gin ñoo xiifloo
en plus yow ndimbal yi nga doon joxe jamono yi nga koy joxe yow jotoon nga sa wàll yow mii di ma xool yow jotoon nga sa wàll jotoon nga say ndimbal yow jotoon nga say ceeb ak say diwli nag ñoom seen xam nga loolu war naa cee ñëw parce que yow yoroon nga mam xar xam naa dañ cee ba dama la ko fàtte woon wax nag bindoon naa ko ci liste bi Mansour Faye yoreloon na mam xar dama ko fàtte woon moo tax bis bu ne bis lay xaar ok voilà attachez vos ceintures immédiatement Baye Mansour Faye moment bi nga xam ne Sénégal njaay dan ne jàngoro dafay duggoon ba tey gisuma kum dal nag ci fair play non day leer rek gisuma ko corona man voilà day leer rek man gisaguma ko fi corona voilà déet day leer rek man corona dama ko daan dégg rek ku soj sax voilà maintenant moment bi coronavirus duggee ci réew mi Baye Macky Sall génne woon na 1000 milliards teg ko ci taabal ji 1000 milliards yi Baye Sonko nee na coono ñu ni ñoom ay dund lañ ciy jënd ak naxasa xandang naxasa yow jotoon nga sa wàll yow mi di ma siyaan jotoon nga sa wàll yow voilà man jotoon naa benn saaku ceeb te xam ne ni foo jaar dañ ma koy jox xam nga man sama làmmi ñoom man sama gox ba fa kam yow ba duggee wax dëgg yàlla néew ma kenn jox ma waaye damaa jég ñu ne ma pëg xëri saakoo ngi voilà parce que man sama làmmi moom kenn moomu ko voilà maintenant lorsque vous m'avez envoyé une sac de riz j'ai exposé la sac de riz dans la cuisine de ma femme ci faire pelle mais lorsque ma femme a dajé le sac vraiment la famille ne peut pas consommer ces riz parce que ceeb ba baaxul ci fi déet day leer rek ceeb ba baaxul ndax ceeb boobu nee nan bu fekkee Inde nga dem saaku 2500 la day leer rek ceeb boobu nee nan bu fekkee Inde la saaku 2500 la bu fekkee Chine la fa la gën a wàcce 2000 lañ koy jaayee ci fer pelle maintenant ceeb boobu ñu gën koo xam ci le riz de cheval maanaam ceebu fas moom la doon séddale nit ñi ba ma ci jotee nag wax dëgg yàlla ma femme a dajé le sac mais vraiment la famille ne peut pas consommer la riz parce que la riz est immangeable la riz est immangeable et j'ai tenté de préparer le baxa maanaam sombi pour donner le riz à mes moutons ci faire pelle lorsque j'ai préparé le sombi dans ce riz que l'État m'a donné mi ngi ni dama ko bindoon mes grands moutons sont refusés de manger la riz maanaam sama xar yu mag yi fi nekkoon dañoo lànk bañ a lekk ceeb ba maanaam ceeb bi xar yi bugguñu ko mais dans mes moutons sama biir xar yi y a un mouton qui a presque 3 mois maanaam am naa fa woon mbote boo xam ne ñetti weer la am il a mangé le riz lorsque il a mangé le riz 30 minutes il est parti à yawmal xuloojil basar maanaam 30 minutes xar ma dee ci fi déet xar c'est un mouton de dernière génération laa dum du ma ko fàtte ba ma ko sombilee xar mi xar yu mag yi dañoo lànk lekkuñu ko mais gone xam nga gone xamul dara gone moomin la xamul dara xar mu ndaw maa lekk sombi ba dem yawmal xuloojil basar faatu ma war a dem réclamer ko réew mépp xam ne sam xar faatu na ci Covid 19 bi ma xam ne bu ma ko waxee ñu ne ma daa corona ma bàyyi mu sedd coore ba mu jàllee ma naroon na porte plainte Baye Mansour lii la wax. 11h ci guddi 23h de 5h du matin bépp oto boo xam ni dafay def diggante dëkk ak dëkk dootu dawati. voilà mi ngi noonu maanaam couvre-feu ma mi doon dem pour porte plainte sax aw ma oto bu ma yëg maanaam daa rey nit ñi ba pare daal ni oto dem oto dikk 20h ngeen dem tëddi nelaw ci faire pelle moment yooyu nag sàccum xaalis mel ni tulleeg maa la ci mim réew maanaam tëj ñu ba pare sàcc suñ xaalis ni 20h bu jotee yéen ñëpp dem leen dallu ji ku génn alkaati yi jàpp la waaw xanaa moment boobu nag damay laaj rek xanaa moment boobu xaalis bi millions yi ngeen doon milliards yi ngeen doon sàcc ci hélico ngeen ko doon transporté man waaye seetlu naa saa yu ma yewoo sama buntu nekk fajar nii foo jaar ma for 10 000 man xaw ma ci hélico ngeen ko doon transporté muy wadd ci goxaan yi xaw ma lan la fan yooyu for naa 20 000 Baye Mansour xam naa moom man de yàlla ma rapport épinglé laal naa ci 20 000 de wóor na yàlla déet wax dëgg nag Baye Mambay ñaanee na wala astri wax dëgg rek te yàlla tax waaw lekk naa ci 20 000 damaa xëy sama buntu kër rek for 20 000 te bi guddi gi soree dégg naa hélico bu mel ni kii rek di lay ci kaw asamaan xam naa Ndar la jëman nee nag yoon xanaa xaas bi ci hélico la nga ko doon transporté excuse me de bis bu ne bis lay xaar voilà mi ngi noonu l'agence élevée Baye Mansour Faye waxuma la état di toppe waaye man yoreel nga wam xar sa ceeb baa rey sa mbote ba
les grands moutons sont refusés de manger la riz mais xam nga xale xamul dara moomin la oh yeah oui oh mbote ba lekk na ko oh lekk na sombi ba faatu na dem na yowmal xulóojul basar noonu laa ca toll barke yowmal xiyam mbote un laadum de dernière génération avec un coût très long noonu laa ko ñàkke sombib corona bee ko yóbbu yowmal xulóojul basar déet asamaan set ñu ni oto du dem oto du dikk ma waroon koo porte plainte mënuma koo porte plainte aw ma fu ma jaar ñu ni 20 heures li gën a dee sax léegi mooy 20 heures di ngeen dem tëdd di nelaw yéen ñëpp ñun ñëpp ñuy dem di tëdd di 20 heures di nelaw barke yow mal xiyam mais saa yi ma yow saa buntu nekk fot 10 000 ma ne xanaa hélico bi guddi gi ni lay jaar fu mu jëm xanaa kii li muy transporter lan la damay laaj rek laaj aayul de ci faire pele maanaam ci gàttal pour résumer coow laa yi bëgg a bari Baye Mansour golo la gën a xam kër gu bari xaj ci faire pele maa la ko ñaan cours gi dama koo denc parce que nous sommes fatigués vraiment nous sommes en train de faire la cherchation ab sàcc du yaase rawatina aji màkk nag sàcc du aji màkk loolu yàlla suñu borom da koo tere oh saaroo fàtte naa ko non fàtte naa ko damay peer waaye ab sàcc du aji xaalisu sàcc du aji ci faire pele bu fekkee umra nga doon def umra rejeté voilà dan laa soxla lii dañ ko war a leeral mu leer ana coono soof nga trop say leex soof na waay Mansour Faye xolal dañuy dallu de dañuy noppal de ci weeru koor lañ nekk voilà sa dof boobu wax bu mu génnaat de Marème Faye wala buy génn na naan ay doomam li ma gën a mitti mooy dugal nga ko coow li moo lay dugal xamul lu muy wax parce que génn nga da nga doon umra ji Marème Faye Sall génn yaayam nga doon seeti parce que daa feebar mi nga commencé dugal lii lan la dañuy dallu waay wuy ma dañuy dallu ngir yàlla yeen tubi dañu noppal dañoo sonn nous sommes fatigués heure boo commencé dallu yaakaar da ngay sees ci biim réew ak koor ak ni mu mitee mar xiif sañoo lekk sañoo naan waa APR gën topp su nopp yi weej sama nelaw yépp Mansour Faye yàq na ko te gina xam lañ koy toppee nag mais il est en train de se bafouer comme ça linjaa lii leen naan linjaa bu dee famille linjaa ngeen yor ñun waa Pastef famille Black mafia lañ yor on a touché ñoo raw inspecteur d'Éric ci faire pele ku corriger yaa xam nga insisté ñu dëbb lay kur am ngeen jàmm vraiment je suis désolé